salaamaaleykum mbokk yi ni nuy baax di leen jaajëfal seen mbokk Teben moo dellu si waat ak seen bu bees mi Teben Techno dañ fi fas yéene jàngale lépp lu aju ci wàllum xarala yu bees yi rawatina wàllum téléphone portable ak ordinateur. ñàkk a xam gi ñàkk a xam nag la ñu mën a utiliser téléphone portable ak application yu bees yi nga xam ne mi ngi ñëw ak mise à jour yi nga xam ne gaa yaa ngi koy def te ñun tamit duñu ko bàyyi xel. ba tax na li ñu tax a jóg rek mooy gis nañ ne jamono ji ñu bëri tey bés bi xew Sénégal mooy ñàkk a xam gi nit ñi ñàkk a xam téléphone portable ak ñàkk koy mën a utiliser normalement. ba tax na tey ñu bëri seen der mi ngi yàq ko ci wàllum téléphone ak ñàkk man see aaru ba ñu mën nit ñi di mën a dugg seen biir données di mën a xam seen i secret di nga mën a wuññi loolu lépp nag dañu fas yéene ñëw ngir saafara ko tey si suñ seen bi di Teben Techno nag tey li ñu fas yéene ñëkk a def mooy suñ première vidéo mooy am na application boo xam ne ñëpp ngi koy utiliser te mooy application Upload nag bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy utiliser ci Sénégalais yu bëree bëri wala ci àdduna ba nga gépp kon li ñu fas yéene ñëw mooy am na Upload mi ngi aar téléphone ñu ngi si denc ay photo ñu ngi si denc ay vidéo mais tamit mi ngi côté ay application yoo xam ne tey boo si bëggoon dugg faaw mu laaj la code bi kon dañoo ñëw ngir Upload ëpp na loolu. li ñu war a nii sax ëpp na ko mais am na yeneen secret yoo xam ne mi ngi ci biir Upload kon des na ñëw toppale ñu naka la ñu mën a fexe ba da ngay dugg Upload soo duggee Upload wala nga dugg ci téléphone portable doo gis application Upload mën ngaa dugg ci téléphone bi ba jox téléphone bi boroom te application Upload du ko gis ci menu bi naka la ñuy mën a defee loolu. kon topp leen ñu Upload mi ngi nii defe naa Upload moom mën na ne ñu bëri xam nañ ko moo nekk nii waaw. léegi bu ñu duggee ci Upload bi ñu xool waaw léegi gis nañu dugg nañu Upload léegi bu ñu ñëwee fii dañuy ñëw protéger waaw léegi lépp rek ngir mën a aar suñu bopp wala aar téléphone bi wala aar suñuy données yoo xam ne suñu bëgguñu tey nit ñi xam ko ndax privé la. léegi waaw léegi bu ñu duggee ci protéger bi léegi dañuy aj bu ñu ñëwee ba ci suuf xam ne daanaka Sénégal yi si ëpp ko ci barab moom mooy gën a leer seen bopp. ak li ñuy gis seen bët léegi fii si suuf la ñuy kose fii si suuf moom la ñuy bës waaw léegi bu ñu bësee si suuf léegi dangay gis fi ñu bind masqué Upload waaw léegi foofu dañuy bësaat encore mooy fii dañuy bësaat encore léegi nañ ci dugg suñu duggee yii yëpp ay système la yoo xam ne mën nañ na see nëbbee Upload bi mais li ñu gën a intéressé tey mooy fii waaw mooy étoile dièse 1 2 3 4 5 dièse étoile léegi code bii nii moom nga jël après nga ko jàpp léegi kon ngir nga mën a def loolu fexe ba application bi képp ku dugg ci téléphone bi du ko gis mooy fi nga faaw nga activer ko boo ñëwee da ngay fekk mu désactiver waaye da nga koy activer waaw soo ko activer normalement bu ñu demee ci téléphone bi waruñoo gis Upload ci application yi. léegi nañu génn léegi gis nga application bi génn na ndaxte moom fii la nekkoon mais gis na ne dem na waaw. léegi tey suñu bëggee gisaat application bi benn système lañ ko mën a gisee te mooy nañ dugg ci téléphone ñaari def code bi ñu gisoon mooy étoile dièse 1 2 3 4 5 dièse étoile léegi automatiquement dañuy gis ne application bi day ñëw nga xam ne dana la mën a aar ñaari yoon. bala nga see dugg faaw nga composé code boobu boo si duggee tamit dina laayaat code sécurité bi ci defoon ba pare. kon mbokk yi lii mooy suñu première vidéo toppalee ñu incha allah te ngeen abonné bu baax a baax te partage vidéo yi ndax li ñu intéressé rek dëgg-dëgg mooy nit ñi Sénégal yi mën a yeewu ci téléphone ba xëy na yàqate der geeg wuññante geeg ñàkk xam gi partagé yi nga xam ne waru ko partagé yooyu yëpp incha allah des na ko leer bu baax a baax daa ngeen def ko loolu mooy suñu vidéo salaamaaleykum wa barakaatuh.